5M TV Sénégal 5M TV ngir nag ngeen mën a jot suñuy vidéo ci biir réew mi ak bitim réew da ngeen di abonné bu ko defee nag ngeen mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci 5M TV Sénégal. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf. waaw kay mbokk yi tey suñu leçon ñetteel mi ngi commencé bismillahi rahmaani rahim bismillahi ci tudd turu borom bi lay tàmbalee lépp lu may wax ak lu may jëf arrahmaani yàlla mi nga xam ne mooy xéewal bépp mi def ci àdduna arrahim yi yàlla mi nga xam ne mooy xéewal mi def ma ko soob rekk ca àllaaxira Sëriñ Tuubaa daa tàmbali bismillahi rahmaani rahim daa waxoon ne sax bépp mbir bu ñuy tàmbali te waxuñu ci bismillahi rahmaani rahim mbir mu du am barke ba day manqué moo tax dañuy bëgg lépp loo xam ne jullit mi ngi koy def mu wax bismillahi rahmaani rahim laata mu koy tàmbali day am solo lool ci mbir moomee moo wax arrahman nag leeraloon nañ ko ci ba ñuy commencé téere bi mais dañ koy leeralaat mu gën a leer arrahman mooy yemane adduna ji nga xam ne mbooleem luy dund ci adduna da ciy bokk moo xam lu mën doon moo xam lu mën di doon ci adduna daal day dund daal day dugg ci arrahman kon yërmaane adduna ji nga xam ne yàlla moo ko jagleel mbooleem koo xam ne dafa nekk ci adduna ndax boo xoolee ne ñun maanaam sax li gën a yéeme sax boo xoolee ñi nga xam ne gëmuñu yàlla sax ñu ëpp ay xéewal ci àdduna boo xoolee dangay gis ne ay yéefar yi ñu ëpp xéewal ci àdduna comme jullit bi dangay gis jullit boo xam ne dafay ñàkk gis yéefar boo xam ne dafay am waaw loolu nag ci yàlla la yërmaande àdduna ñi nga xam ne ñëpp bokk mais nag teewul ne saa soo xëyee di nga lekk di nga naan di nga nooyi ndax nooyi xéewal la kon lépp daal mboolem loo xam ne ñu ci àdduna tey dund rek xéewal googu da ciy dugg mu teg ci arrahim nag moom mooy yërmaande Allah la ji nga xam ne moom foofu moom ñi ko toppoon rek ak ñi nangoon topp ay ndigalam rek ñooy bokk ci arrahim moom foofu lay kii ñi nga xam ne daal dañoo toppoon ay ndigalam te bàyyi li muy tere ñoo bokk ci arrahim boobaa nag moom day xool kaka neex mu jëlam ko kaka neex mu dugal ko mu àjjana moom foofu moom yàlla du xool mbooleem ñi nekk ci àdduna bi yëpp mu boole leen day xool ñi ko toppoon ak ñi nga xam ne daanan wóoyu ci ay ndigalam moytu ay tereem ñooñu lay boole ci arrahim Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tekki ne wasalla yàlla na julli allahu yàlla taala kawe na ala zaydina ci suñu sang muhammadin te ma muhammad wa alihi ak waa karam wa sahbihi ak i sahabaam wa sallama te mu dolli ko xéewal tasliman ak mucc mu ne mi ngi julli ci yàlla ak yonente bi ak waa karam ak i sahabaam yonente bi nag ku ko xamul mooy muhammad moom la wax te yàlla gal loolu teraanga ak jàmm Sëriñ Tuubaa tekki ne xoola wax na ibnu sayqihi doomi sëriñam alladi ma nga xam ne laa yamadu du bëgg fii nafsihi ci boppam si waa ismihi du dul turam muhammad nen nag wax na ki wax mooy doomi sëriñam mi nga xam ne du bëgg ci boppam lu dul turu muhammad la bëgg du tudd mu ne alhamdu mboolem xeet cant yi lillaahi ñel na yàlla alladi ma nga xam ne xadd satara sutural na ma maha ibi sama ayib wa kaanat nekk na ma yàlla lii ñeel ma wa nasaraata dimbali na ma mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma suturaal te mu nekk ku ma dimbali lool subhanahu tudd nag sellam rabban kariman ngir muy buur bu tedd jaada ba tabe na lee ñal ma bi maa ca la nga xam ne xad xooda wamman na ma li sukkurihi jëmi ci jantam mu ne tudd naa sellu saa borom moom mi nga xam ne buur bu tedd la bu tabe la te ñeel na moom wamman na jëme ma ci ak cantam neen danga wama jëmee ko ci ak cantam moom yàlla waxu moom yàlla alladi mooy ka nga xam ne jaxla def na xusnal adabi rafet teggin yuuxu fii di nëbbu jaxalatan ak réer waxu xanasa bi ak bono askan nee na yàlla moo def yar ak teggin di nëbbu ak réer ak bono askan nee na yar ak teggin boo ko amee rek daanaka doo réer te boole ci sa askan bu fekkoon dañoo bon sax yow di feeñ ci yow waaw di feeñ ci yow kon yar ak teggin lu am solo la mu ne waxat sa jagleel nañu alal xel mi borom xam-xam yi wala aadaami ak borom teggin yi bil faw si texe bi saabi ci ak yool wasaabi ak jub nee na jagleel nañ borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñoo am teggin ci texe ak ab yool ak jub jagleel nañ ko ci waaw ñi nga xam ne ñoo am loolu dañ koy am dañ leen ko jagleel waaw ñi nga xam ne ñoo am yar ak teggin waaw am ak borom xam-xam yi mu tekki ne su ma salaat topp julli bi zalaamin ànd ak salmal raax yàlla na yéeg xalal léegi ci ka nga xam ne irtaxaa yëgoon na xalal bu raaxee ci alburaax mu ne maa ngi julli ci ka nga xam ne maa ngi julli salmal ci ka nga xam ne moo yëgoon ci alburaax mooy kan mu ne la sayidina suñu sàngala addaayi ba doon wootee ilal xallaaxi jëm ci mbindeef yi bi ahsanil aadaawi ci gën nga rafet teggin la ko doon wootee nag fil axlaaxi ak jikko mu ne mooy suñu sàng Muhammad moom mi nga xam ne moo doon wootee ñu ci mbindeef yi
di woote ak wootinu rafet tegginu rafet la ko doon wootee ak jikko yi rafet la doon wootee gëddul nit ñi tiitalul nit ñi sosalul nit ñi dana woote ci jikko yi rafet ak teggin la doon wootee. waaw koy kon mbokk yi fi lañuy jàm beneen incha allah ñu indil leen leçon ñeenteel bi xam naa dañuy bañ di guddal vidéo yi ndax tey jii am na ñoo xam ne temps mayu la ñuy seetaan vidéo bi mu egg moo tax dañuy bañ di ko guddal tey xam-xam dafa nekk loo xam ne boo koy jàng da ngay def par nànk-nànk boo ko yàkkamtee rek daanaka doo ci xam lu bari daal da nga koy teelu di xam maanaa yi xam baat yi li muy firi xam maanaa mooy xam-xam loo ci am du mu tuuti rek moo gën nga am ci lu bari loo xam ne xamoo daanaka xamoo ci dara maam nga jàng téere yu bari yoo xam ne xamoo si tus te suñu tubaab wax na ko ci téere bi ñu jàngale sax xam ne egsi guñ ci incha allah dañ ci egsi xam naa moo wax ne kullu maa xalla beeg te fa ay xeroon mais kasiir si xanaa yi maanaam dafa wax ne lépp loo xam ne dafa néew te doy moo gën loo xam ne dafa bari te nga ci am coono maanaam nga jàng téere yu bari te xamoo si dara da nga xam jàng tuuti xam ci dara moo gën nga jàng lu bari te xamoo si dara kon ñu ngi leen jox dig daje yeneen incha allah ñu indil leen leçon ñeenteel bi. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.